وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. بني génnee ci madrasatu Ramadan te ñu ngi ko ubbee qiyaamul layl, ñaareelu bind bi dañuy ñëw ci fawaidu zikr, mooy njëriñ yi nekk ci tudd borom bi, fawaidu zikrullah. waaye tey noo ngi ñëw ci ismullahil azam. ismullahil azam ngeen déglu ko bu baax yéen xale yi ak mag ñi, ku ko mën a mokkal nga mokkal ko. lan mooy ismullahil azam? ismullahil azam mooy turu yàlla bu màgg bi. xam ngeen ni yàlla turam yépp màgg te rafet, ndax walillahil asmaul husna. tur yu rafet yi ñeel na borom bi. turam yooyu nekk na 99 tur, muy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti tur. mbokk yi, lenn ci nit ñi dañoo jàpp ne ismullahil azam ñenn ñoo ko xam, ñeneen ñi xamuñ ko. maanaam ñu jàpp ni xawaasu naas yi ñoo koy xam, mais awaamuhum duñ ko xam. moo tax léeg-léeg nga dégg suufi yi ak ñu mel ni ñoom, diw daa am ismullahil azam, te fekk yooyu yépp dañu koy def di ko naxee nit ñi. ismullahil azam mbokk yi, ku jàpp ni bàyyi diw moo ko yore rek, wala ku bokk ci diw am na ko ñeneen amuñ ko rek, juumte dal na la. ndax loolu naxe la bu sëñ daara yi doon naxee taalibe yi. mbokk yi, ismullahil azam mooy turu yàlla bu màgg bi nga xam ni loo ko ci ñaan mu nangu. déglul wax ji, loo ko ci ñaan mu nangu. ñaata soxla nga am kenn xamul nu mu toll. dangaa bëgg a nekk milliardaire, ñu bari moom lañ bëgg. da nga bëgg am liggéey, dangaa bëgg soxna, dangaa bëgg tukki dem Europe, dem ci diaspora bi nekk moodu dangaa bëgg am xaalis, danga bëgg teraanga. loolu yépp du ay ñaan, du ay soxla. buñ la nee tur bii, te du kenn ci nit ñee ko wax de, ki ko wax mooy ki yàlla yónni, yonent bi nga xam ni laa yantiqu anil hawa. yonent bi dina waxee bànneexu bakkan, du ko waxee de. kon nag yow mi may déglu, baal xel ne cadeau bu rëy mi ngi nii. bu doon sëriñ yi da ngay dégg ñu naan secret bi dama koy jaay, waaw secret bi maa leen ko jox. fekk du secret boo xamante ne bu nëbbu la, ndax yonent bi lu ko yàlla yónni bu koy wax pour ñépp la koy wax. léegi nag alimahu man alima wa jahilahu man jahila. mbokk, yaa ngi nekk sa kër am naqar, ndax da nga bëgg faj sa aajo mu të. aleyka bismillahi azam. mbokk, yaa ngi am ay soxla yu të faju. léeg-léeg nga liggéeyi du dox, léeg-léeg nga uti journée du dox, nga commencé sikk sa borom, di xool ki yàlla jox ba fàtte ne yàlla mën na laa jox. aleyka bismillahi azam.
jigéen nga buy sëy amoo doom te am doom ci sëy teraangay jigéen la, jarul ngay jooy, jarul ngay jàpp ne dañ lay xas di la naqaral. alayki bismillahi azam. da nga bëgg doom waaye sëñ bismillahi azam mi ngi fi. da nga bëgg xëccoo mairie bi, nga bëgg a nekk maire Jaxaay wala maire Point E wala feneen, jaru ko, bismillahi azam mi ngi fi. jarul ngay dem di seeti paa bi mu naan la rayal xar bu ñuul, rayal nag bu bula, rayal bëy bu verte, da lay nax, day lekk sa xaay, tiriyan la. bismillahi azam mi ngi fi. aleyka bismillahi azam. da ngaa bëgg kër, da nga bëgg terrain, da nga bëgg visa, dafa am lu bëgg mu ta, jaru ko. bul dem ci waa ji mu lay fanaanoo. aleyka bismillahi azam. kon bismillahi azam ordonnance la bu fi yonent bi bàyyi sallallahu alayhi wa sallam ngir nga war koo jëf ci feebar yi la jaaxal, te mooy ñàkk, jaaxle, am fitna. da ngaa feebar, am na feebar bu la dal, kenn ku ne ci nit ñi mi ngi dox ak feebar bu ko jaaxal. aleyka bismillahi azam. wallahi mbokk yi, am na benn waay ndeysaan mi ngi fii Tëngéej, wallahi dina déglu wax bi may wax nii, te du ma bàyyi ma fen, te man gëm naa ni moom su dégloo ba pare peut-être mën naa ajir wax ni man la walla mu leeral. kooku mbokk yi dafa ñëwoon ci man diis ma soxla bu ko jaaxal lool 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 lool, am fulla nag lool. mu ñëwee nee na ma ñetti yoon sama nijaay daf may jox xaalisu bitig, li ci gën a ndaw 1,200,000 moo ci gën a ndaw, benn bi 3 millions la, benn bi 2 millions, benn 1,200,000, lépp surux na. man alku naa, torox naa, yàqu na. nee na may waxtaan ak benn nit ci école Ousmane ibn Affan bi nekk Tëngéej. mu ne nan laay def? nee na ki mu waxal mu ne ko man de dama lay wax rek demal nga seeti Oustaz Oumar Sall. mu ne ko man bu ma demee foofu te aw ma xaalis du sotti. mu ne ko demal rek nga waxtaan ak moom, ndax Oustaz Oumar Sall nit la, du dof, demal nga wax ak moom. ki ko wax loolu tey gaañu na, ki ko waxoon loolu moom gaañu na. ndeysaan muy suñu grand bu ñuy wax Malick Faye, yàlla na ko yàlla jéggal yërëm ko. grand bi gaañu na, waa ji ñëw, mu ñëwee ñu toog, mu wax may kiyam yépp ne ma nag fi may wax ak yow yoruma, amuma, taquma, yaakaar laa am, dama wax ak nit mu tegtal ma la nga ñëw. sama soxla de lii la, te jaaxle naa ci bor bi, jaaxle naa nangam nangam. bi mu waxee ba pare ma toog ba ci yàgg ne ko aleyka bismillahi azam. mu ne ma luy loolu? ma ne ko ismullahi al azam mën nga ko? mu ne ma déedéet. ma ne ko mën nga liir? mu ne ma waaw. ma yëkkati feuille bindel ko. dinaa la indi léegi li ma ko waxoon mu def ko, wallahi lazi la ilaha gayru. ñu ngi ci qiyaamul layl, ci première qiyaamul layl. li may wax ni yàlla mi ngi koy seede. dinaa la waxal léegi ñaan bi ma ko waxoon mu di ko def. tey alhamdulillah, tey alhamdulillah. li tax ma ne alhamdulillah tey, ren ndimbal yi ñuy joxe moom joxe na ci 1,700,000. moom ki ma lay wax nii joxe na 1,700,000 ci ndimbal yi ñuy joxe nii tey, ci koo xam ni daaw mi ngi jooy ay soxlaam ba ñëw. ren alhamdulillah. mbokk yi, ismullahi azam turu yàlla bu màgg la boo xam ni du fekk benn soxla te faju ko, wallahi ladi la ilaha gayruhu. kon mbokk bul tiit, bul jaaxle. loo bëgg mu tëla del naa fi la guddi,
ismullahi azam mi ngi fii del jéggalu yàlla te di ko def. turu yàlla yépp a màgg mais daf ci am yoo xam ni ñëw na ci hadis yoo xam ni ñëw na ci ay aaya alquran. gis nga mbokk yi abi umaam al baahili nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ismullahi al azam fi suwarin min alqurani salaas. nee na ismullahi al azam ñëw na ci ñetti saar ci alquran. nee na ñëw na ci baqara ñëw na ci alu imran ñëw na ci taaha. xadis boobu cheikh albani wéral na ko. bi ñëw ci suuratu baqara mooy allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum. alxayu alqayum ismullahi azam la. yaa xayu yaa qayum yaa xayu yaa qayum bi rahmatika astaghis. kon boobu bokk na ci ismullahi al azam. beneen bi ci ali imran nee na allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum. ni mu ñëwee ci baqara la ñëwaatee ci ali imran ci suuratu taaha wa anatil wujuh lil xayi alqayum wa qad xaaba man xamala zulma. kon alxay mooy dund bu sax ba faw. alqayum mooy sax fi tey saxalal nit ñi seen aajo. ismullahi azam bi ma lay wax nii bi ma joxoon mbokk moomu yal na ko yàlla dëgëral suñu wëllëri la. bi ma waxee loolu dama ko bindal allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu laa ilaha illa anta almannaan badiu samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. ma waxaat ko dama ko bindaloon allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd laa ilaha illa anta almannaanu badiu samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. wax ji anas ibnu malik xaadimu rasul mooy anas ibnu malik nee na benn bis dafa nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu toog. bi ñu toogee benn waay ñëw di julli fekk yonent baa ngi toog sallallahu alayhi wa sallam yenn ci sahaaba yi toog. bi waa ji jullee ba pare tàllal loxoom ne allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa anta almannaan badiu samawati wal ard ya dal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. rek yonent bi ne laqad daa allaha bi ismihi alazimi alladi ida duciya bihi ajab wa ida suila bihi ataa rawahu abu daawud wa saxahahu albani. allahu akbar. waa ji dafa wax ñaan bi yonent bi ne wallahi kii ñaan na yàlla ci turam bu màgg bi nga xam ne ku ci ñaan yàlla mu may la ida duciya bihi ajab. ñaan na yàlla ci turam bi nga xamante ni ku ko ci ñaan mu may la ku ko ci laaj mu jox la. kan moo ko wax yonent bi. kon ku garanti wax ji yonent bi. kon nag sa soxla bu dee da ngaa bëgg visa del qiyaamul layl saa boo paree del def istighfar jullil ci yonent bi tàllal sa loxo allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa anta almannaan badiu samawati wal ard ya dal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. wallahi yow jigéen ji bëgg doom soo ko saxoo yàlla jox la ko. yow mi amul borom kër boo ko saxoo yàlla jox la ko. yow mi bëgg visa boo ko saxoo yàlla jox la ko. yow mi am aajo buuta boo ko saxoo yàlla jox la ko. jarul dem ci ma sàmba jarul dem ci ma demba jarul dara. bokk na ci nag yi tax nañ ñaan nangu boo amee del saraxe del jéggalu ndax ki am lu kiy ñaan lu bari su amee lu tuuti nay joxe. kon del saraxe ndax yàlla jox la. loolu mooy première bi. kon ismullahi al azam mi ngi noonu. beneen bi ñëw na ci beneen hadis buraydatu bnu xusayb nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na benn waaye ne allahumma inni as'aluka anni ashhadu wala bi anni bu la neex allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta allahu la ilaha illa anta al ahadu samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. boobu tam ci la bokk.
Burayda ibn Husayb nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na benn waay mi ngi naan allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta allahu la ilaha illa anta al ahadu samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad rek yonent bi ne laqad sa'alta allaha bil ismi alladi ida su'ila bihi a'ta wa ida du'iya bihi ajab rawahu abu dawud wa sahahu al albani. Burayda ibn Husayb moom it nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dégg benn waay buy ñaan waa ji wax ni allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta allahu la ilaha illa anta al ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yonent bi ne ko wallahi ñaan nga yàlla ci turam bi nga xam ne ku ko ci naan mu jox la ku ko ci laaj mu jox la. Abu Daawud. yow mi bëgg soxna dee ko def, yow mi bëgg jabar dee ko def. bi ñu naafila ba pare am na benn waay bu ma wax ne ma dugg naa ci juróomu jigéen ku ma dugg ba yaakaar rek mu tas, ku ma dugg ba yaakaar rek mu yàqu. ñaan baa ngi noonu mbokk yi nañ leen ko jël, nañ leen jël ñaan bi incha allah bu kenn jaaxle ba gis nga jullit li bon ci moom mooy ragal, mais lépp loo bëgg bunt bi yaa ngi jàkkaarloog moom. kon mbokk yi ismullahi al a'zam mooy yii ma la wax. bul toog fenn ñu lay nax naan la bàyyi diw moo yore ismullahi a'zam, turi yàlla junni tur la, benn bi kenn xamu ko ku dul ñu ko yàlla jox xawaasu naas. déedéet, ismullahi a'zam mi ngi nii. kan moo ko wax? muhammadun rasulullah. kan moo ko wax? ki yàlla yónni te du waxee bànneexu bakkan. kon nag ñun ñëpp suñu soxla ba yaa ngi jàng alquran, da ngaa bëgg a mokkal, da ngaa bëgg a tari, même boo bëggee tari at mii del bëri ismullahi a'zam. bu soobee yàlla yàlla dana daa sa xel jox la. kon nag mokkal leen ñaan yi, jël leen ko, dee leen ko ñaan. ku bëgg loo jàng mu mokk, ku bëgg loo dugg mu sotti, lu mu xat-xat, lu mu jafe-jafe. am na ñoo xamante ni seeni jafe-jafe ak seen xat-xat li koy dindi mooy dañuy ñaan. kon incha allah ñaareelu bind bi nga xamante ni moo nekkoon ci zikrullahi fawaiduhu mooy ismullahi al a'zam. jàpp naa ne ñu fi toog kenn ku nekk war na koo jàpp, wala ngeen déglu ko, wala ngeen dem bind ko, mokkal ko, dee ko ñaane foo toll. wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. yal na yàlla aaral ñu boppam, yal na yàlla làqu ñu fu yàq yeggul, yal na yàlla musal ñu ci feebar buy wàllaate, yal na yàlla aar ñu. allahumma ahrusna bi aynika allati la tanaam wahfazna bi ruknika alladi la yuraam warhamna bi qudratika alayna wala tuhlikna wa anta arraja. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.